maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di wax ne excellent ak jàmm ci chaîne YouTube bi di Kàllaamay informatique tey nag dama leen a bëggoon a wan nan ngeen di mën a signer par exemple document bu ñuy wax Google Word Google Doc du moins Google Doc maanaam moom mi ngi nekk ci sa par exemple ci sa compte Google comme genre kii la quoi comme genre Microsoft Word la mais moo ci sa compte Google foofu nga amee par exemple expliqué naa ko ci vidéo yi passé ak sa compte Google mën nga am Google Doc mu mel ne genre Microsoft Word am na Google Sheet mu mel ne genre Microsoft Excel en même temps am na beneen Google boo xam ne comme genre Microsoft PowerPoint la mais tey dama leen bëgg wan ci Google Doc nan ngeen ci mën a defee par exemple benn document boo xam ne di ngeen ko mën a signer à la main maanaam da ngeen mën a signer ak loxo. Parce que amaana am na ñoo xam ne danañ ko yittewoo te duñ xam nan lañ koy defee yu demee noonu léegi nag loolu pour ma wan leen ko dañuy dem fii ci par exemple da ngeen di dem seen compte Gmail par exemple su ngeen ubbee seen compte Gmail ci ci kii bi nii carré bi ngeen gis nii mu am tomb yi nii foofu ngeen di cliquer pour mën a dem ci application bi parce que application bi foofu la nekk léegi boo wàccee ci suuf nii am na fu ñu bind doc fi ñu bind doc mooy DOCS nga cliquer foofu léegi boo fa cliquer automatiquement. da ngay gis page bi ubbeeku nii comme ni ngeen gisee nii après mën nga cliquer fii créer un document léegi boo cliquer ci créer un document bu nekkee ne sa document dañuy may temps tuuti kii bi parce que lii yaa ngi defee kii bi document bi yaa ngi ko utiliser en ligne quoi parce que application bi nii en ligne il faut nga am internet connexion pour mën koo utiliser loolu tamit neen ci bàyyi xel léegi da ngay ñëw fii nii ñu bind par exemple bu nekkee ne saisir nga document ba pare fii exemple laa ni saisir moo document mais bu nekkee ne nga saisir ce document ba pare da ngay dem fii da ngay ñëw fi ñu bind insertion léegi boo demee fi ñu bind insertion nga bind teen fi ñu bind dessin nga cliquer fi ñu bind boo cliquer ci dessin am na fi ñu bind nouveau nga cliquer ci nouveau léegi soo cliquer ci nouveau dafa am beneen fenêtre bi génn mu ne la dessiner léegi nga ñëw fii ñii ci flèche bu oblique bi nii mooy trait nga cliquer foofu boo fa cliquer nga gis fi ñu bind dessin à main levée foofu ngay cliquer dessin à main levée nga cliquer foofu boo cliquer nag. après nag yaa xool ni nga utiliser souris bi mais fii après da ngay mën a def gis nga nii da ngay mën a def signature voilà xam nga lii ab signature la yow yaa xool ni nga koy yaa xool signature bi na la arrangé bu nekkee ne signature par exemple signature bi nga def méngoo wala bi nga bëgg da ngay cliquer fii ñu bi ne annulé rek nga annulé gis nga nii bu defee boo la neexee mën ngaa recommencer waat xool ba xam ban façon signature nga bëgg comprendre nga voilà léegi soo signé loolu ba pare nga cliquer fii ñu bi ne enregistré et fermé. léegi boo cliquer enregistré fermé lii day mel ne genre image lay doon ci document bi léegi mënoo ko déplacer nag boo ko bëggee déplacer da ngay ñëw fii boo ci cliquer nii am na genre option yu nekk fii ñu bind par exemple intercalé da nga fay cliquer boo cliquer ci intercalé nga choisir option bi ñu bind déplacer avec le texte léegi soo defee boo cliquer loolu automatiquement da ngay am possibilité pour déplacer signature bi waaw xool fan nga ko mën a situer ci document bi gis nga nii léegi boo waa day fekk nag nga tapé sa document après. boo defee bois soit bu nekkee ne document bi da nga ko bëgg a enregistrer mën nga ko enregistrer mu dem sa Google Drive wala mën nga ko imprimer boo ñëwee fii ñu bind fichier rek gis nga ni am na kii mën nga ko enregistrer mën nga ko partager par exemple c'est que fii document bi jox ko mu tur quoi mais soo ko joxoon tur mën nga koo enregistrer par exemple fii mën naa ko def mën naa def fii créer une copie wala yu demee noonu. léegi soo defee loolu après mën nga ko boo ko une fois nga téléchargé ko mu la neexee mën nga ko téléchargé comme mu nekk document Word gis nga ni Microsoft Word option yi bari na quoi mais kii vidéo bi li ma leen ci bëggoon wax rek mooy signature bi quoi man moom moo ci intéressé parce que da nga gis ñoo xam ne amaana maanaam dañuy bëgg a def signature à main avec seen document mais duñ xam na lañ koy defee quoi loolu moo tax ma ne woon naa leen indil vidéo bi pour ngeen jàpp ne à partir de Google Doc bi nga xam ne moo nekk par exemple ci sa compte Google mën nga ci def signature avec la main de façon très simple comme li ma leen ko wane ci vidéo bi loolu laa leen bëggoon indi comme information di leen jaajëfal yi ñëpp.